maa ngi leen di gërëm dama ne woon sëñ Ganna damay jaar rek def acte de présence waaye jotaay bi am na solo di gërëm baax sëñ Youssou Diop mii nga xam man ak moom ay doomu ndey lañ man ak moom benn lañ mu nekk Tiwaawoon tamit di fa def liggéey bu am solo di ko defal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bëgg sëñ Ganna it ba jeex tàkk waaw bëgg sëñ Gam dañ ciy waxtaan man ak moom lu bëree waaw yaakaar naa man ak sëñ Ganna bokk na ci ñi nga xamante ni sëñ Youssou yenn saaye waaw mu wéet ci der gi defal ñu ay sindiidu yu bëri yónnee ñu ko waaw soo xee mu ne yéen moom ngeen mucc mën da ñàkk waaw nit ku baax la moom miy toog yàlla xam na ko nit ku baax la waaw c'est quelqu'un qui a un sens élevé de l'intérêt général waaw ku baax la yàlla xam na ko moo tax yàlla na ko suñu borom dëgëral maa ngi leen di gërëm bu baax di leen sant jërë ngeen jëf. sëñ Pape wax na ko léegi moom sëñ bi nu boole nu bokk pas-pas muy sunu xarit da koy faral di wax te loolu mooy wax mooy dëgg ci moom lu ñu nekk ànd na ko noonu te fu mu nekk it dañu fay nekkal ñun ñi fu nekk nekkal ko fa looloo waral dañuy wax ne man ak moom ndox lañ ak suukar rek loolu mooy li dëggu ci sama diggante ak Serigne Youssou nit ku am maanaa la ni nga koy gisee nit ku am maanaa la waxuma xasaa yi di nekk ak lépp waaye jikko ji nit ku am maanaa la